Ndiop info mooy seen bu gën a wér te wóor te gën a leer information daw leen gaaw dem abonné te ngeen xam ne dara du la rëcc ci information. waaye naa ko bàyyi ak gars yi rek. moom xam naa ne. waaw. may bàyyi ba horizon 2035 wala 2029. day fekk ma gën a pare. waaw. fekk ma gën a pare daal. pare. waaw gis nga Thierno Alassane Sall wax na lu am solo démb nee na bokk na ci parrainage beeg wàllu élection ci Sénégal mbirum koppar xaalis gi nga xamante ne moo ci bëri lool boo bëggee nit wooteel la wala parrainé la foog nga jox ko xaalis loole bokkul ci luy suqali démocratie bu Sénégal. waaye taxul aussi nga gagné waaw taxul nga gagné mun nga joxe lépp. te gars yi du mooyu la xaalis moo doon tax effectivement nga gagné. kon yaakaar naa état bu Sénégal dana gagné. waaw Wade du fi jóge sax Abdoulaye Wade en général. bu fekkee ne dañ dem ci ay élection ay maret la ñuy yóbbaale. waaw mais loolu fu mu toll Sénégal yi leer na wóor na leen. leer na leen. yeewu nañ si. képp koo xam yaa ngi indil xaalis. dañ la koy lekkal. waaye terewul bu ñu demee ci mbàññi gàcce dañu xool ku leen neex ñu watal ko. waaw. loolu nag moo war doon lu fi jàll. mais boo gisee ma wax affaire parrainage bi effectivement am na waaye da nga ciy gis ay nit ñoo xam ne jusqu'à présent amuñu parrain. amuñu ñoo xam daañu leen mën a parrainer. waaw léegi li ñuy def mooy jékki-jékki gis ay xale naan leen bu fekkente ne indil ngeen seen carte d'identité. daal leen jox junni. waaw daal di wax ñaari junni. am na si sax ñoo xam ne ni sax demuñu si population bi directement. mais ci seen maanaam ci seen dossier. ñàkkul ne amoon nañ ci ay carte d'identité. yoo xam dañ ko dencoon. wala jékki-jékki dem ci ay mouvement wala dem ci ay ASC. fexe ba récupérer seen carte d'identité yooyu la moom lañ ci daal di koy boole ci seen kii. te loolu nag mën na leen porter préjudice bu fekkente ne ñu ngi nekk di saytu parrainage yi. parce que parrainage aussi pour nga mën koo jàll dafa am ay normes Abdoulaye. oui. moo tax ñu bëgg cee wax. gis nga tey jii ñoom ñëpp déposé nañ dem seen seen dossier de candidature. seen dossier. au début de candidat yi déclaré woon ñu ngi tolloon ci 281 candidats. candidat waaw. ñaari téeméer ak juróom fukk ak benn ci ay candidats. waaye démb ci biir. démb ba ñu demee fële nga xam ni moom moo di ca. conseil constitutionnel. gis nañu la nga xam ne fa déposé ay candidats ñu ngi toll ci juróom-ñaar fukk ci li nga xam la gars yi bind. léegi nag on se pose la question yeneen ñi des anañu. ñeneen ñi des anañu. man dama gëm ne ñooñu nga xam ne ñoo des ay candidats fantos lañu. waaw c'est-à-dire que ñoom nañu bokk rek nañu créé benn genre de. waaw mariirandoo en même temps aussi créé seen candidature pour bu ëllëgee ñoom ñu mën a. cëru. maanaam ñu mën a kii. kañ comme ça wax na ne man candidat la meeb. pour jéem a meeb population bi. loolu kese na mais du leen ne may gëmoon naa ne ne. man gëmoon naa ne ne. waaw. juróom-ñaar fukk yi sax dafa ëpp. mais est-ce que duñu sa gàtt ko en 2019. waaw. li ñu amoon ci ay candidats mu ngi tolloon ci 27 candidats. waaw mais terewul ba conseil constitutionnel saytoo dañuy gis ne juróomi candidat finalement lañ ci mujj retenir. kañ. te actuellement nii ñu ngi ci juróom-ñaar fukki candidats. juróom-ñaar fukki candidats yi man pour dafa bari ba tey. moo tax effectivement may rafetlu président Macky Sall par rapport ak parrainage am bi la. man ànduma ci ñuy attaqué parrainage côté CEDEAO. man ànduma ci ñi nga xam ne ni dañuy diingat parrainage. parce que parrainage bu fi amul woon imaginer tey jii ñu am ñaari téeméer ak juróom fukki candidat ak benn. waaw la dem ci ay élection Abdoulaye yow nga war a tànn seen xob fan nga jëm. at lay doon. te nañ jàpp ne aussi. mais élection budget la. parce que tey jii bu fekkoonte ne fexe nañu benn parrainage amul. ñaar téeméer ak juróom-ñetti fukk ak benn candidat yi ñu bàyyi leen ñu jàll ñoom. mais seen i bulletin kan moo koy defal état bu Sénégal. kañ xaalis la. mais isoloir yi nga xam ne état ba nga koy defal xam nga xaalis la. mbañ gàcce yi xaalis la. est-ce que comprendre nga. même bay sax transport bi nga xam ne gars yi ñoo koy def di yóbbu matériel yi kooku xaalis la. poste loolu yi ñuy déployer loolu xaalis la. agent superviseur yi loolu xaalis la kon élection dafa nekk lu sérieux. moom moo tax effectivement man ma rafetlu li nga xam ne moom moo di parrainage. bu fekkente ne amul benn njumtaay ci am. yegsi na ci waxtoom par rapport ak parrainage léegi nag maintenant. déposer parrainage tekkiwul ne. di nga nekk candidat. waaw na leer. parce que pour que nga mën a nekk candidat il faut que d'abord nga matal juróom-ñeent yi Abdoulaye. kañ. mooy d'abord il faut nga am benn certificat de nationalité. bu wane ne yow sénégalais nga. doo malien doo guinéen. mais sénégalais nga. lu mat a leer. deuxièmement aussi nga am benn photocopie légalisée carte d'identité. troisièmement nga am extrait de naissance boo xam ne nii mu ngi daté moins de 6 mois. nga dépose aussi benn casier judiciaire boo xam ne aussi mu ngi daté moins de 3 mois. 3 mois da ciy am solo. kañ casier judiciaire dafa am solo dafay wane ne amoo problème ak yoon. lu mat a leeral la. am aussi benn attestation d'un parti légalement constitué. waaw maanaam il faut nga am attestation boo xam ne dafa bàyyeekoo ci benn parti boo xam ne ni dafa am récépissé. waaw wala ci benn coalition de parti boo xam ne daf ko dafa am récépissé. waaw bu dafa am solo. mais bu loolu weesoo aussi da ngay def déclaration sur l'honneur. maanaam. déclaration sur l'honneur. waaw pour wane ne actuellement nii yow
ci wàllu fisc ak ñoom seen. da nga cee dañ cee set wecc quoi. waaw man ngoog amul lenn lu la gàkkal lu la ba noppi aussi booy ñëw ci dossier yi da nga ciy yóbbu benn quittance. quittance boobu nag dafa ci am solo parce que mu tax. parce que quittance boobu léegi mooy wane ne yow jaar nga caisse de dépôt et de consignation joxe nga fa sa caution. sa caution waaw leeral. quittance boobu. dafa bokk ci dossier yi. kañ. léegi nag loolu yëpp bu jeexee xam la moo ci tegu. liste parrainage yi. man ngoog gars yi fale léegi nag gis nga dossier yëpp bu fekkente ne matala woo ko. waaw gars yi duñu ubbi sa dossier. waaw dañ koy tegee wet. non dañ koy jël teg ko fële parce que bu nga tardé leen. bu ñëwee ba quelque temps après ñu woo sa manager ne ko kaay jël say dossier nga dem. waaw te lii responsabilité moo tax yii. pour que ñu mën a lijjanti sa parrainage d'abord. il faut que dossiers yi nga matal ko ba dossiers yi nag bu fekkente ne manqué la nga ci benn bu ñu sukkandikoo ci loi yi. bokkoo ci. forclos bokkoo ci pour. waaw moo tax nag ñu ànd ak Ousmane Sonko xaw a tiit. waaw ndax yii quittance bi. ba léegi amaguñ Ousmane Sonko. caisse de dépôt et de consignation nangu ñu ko dox quittance am. way waa DG aussi nangu ñu ko jox fiche de parrainage. te yii aussi dafa bokk ci ay dossiers yoo xam dafa war a bokk ci dossiers yi ñu war a déposer. kañ moom mooy jëmmal am solo mooy que le fait que vraiment ñoom ñu war a déposer boole ko ak constat huissier. waaw parce que fu ci nekk dem nañu huissier constaté ne effectivement ñii jóg nañ pour déposer mais état bu Sénégal ñoo bañ. léegi nag bu fekkente ne nag ndax question bu ñu war a poser mooy ndax waa conseil constitutionnel. daañu mën a bàyyi xel ci avis huissier yi. tout à fait léegi nag boo ko fi am na mën mën nañu yóbbu ci jurisprudence bi fi amoon en 1998 ak instant Sangaré ak ki nga xam moo di Déthié Fall en 2022. kañ loolu mën na ne. waaw loolu léegi nag ñu wax xam nga ci caution boobu nga wax tey. tey jii mën nga jékki-jékki déposer dossier ñu delluwaat la ko. kañ waaw. mais bu ñu la ko delluwaatee Sénégal dafa bëgg a xaalis. maanaam déposé nga yow yaa ngi xaalis sa caution léegi sa caution boobu léegi bul jàpp ne da nga ñëw jox lool. c'est-à-dire que bu fekkente ne déposé nga ba noppi. bu fekkente ne gars yi dàq na sa candidature. da ngay bàyyi ba ñuy publier liste définitive candidats yi. waaw ñi war a nekk candidat 15 jours après. ngay jaar caisse de dépôt et de consignation de la SG. te am na lim boo war a am ci parrainage. pour ñu ko foofu nag mooy wax ji. parce que Ablaye lu mat a leeral la waaw. dañ ne. pour nga mën a jàll parrainage il faut au moins nga respecter les exigences fondamentales. waaw maanaam 0,6%. minimum. waaw ci électeurs yi. ci électeurs yi. au maximum 0,8%. gën ngaa tuuti gën ngaa bëri 0,6%. maanaam mu ngi toll ci 44 200 et quelques ci ay candidats. léegi nag candidats yooyu la parrainage boobu nag. da nga koy jëlee ci nu mu néew ci toll ci juróom-ñaari région. région bu nekk da nga fa jëlee ci toll ak 2000 parrain. léegi nag 2000 parrain yooyu nag bu fekkente yooyu am nga ko. mën nga am chance su jàll mais nag taxul nga jàll. parce que lii yëpp bu jàllee bu noppi dañuy ñëw vérifier parrain yi. ndax doublon yeneen ak yeneen. surtout doublon xam nga doublon sax moo ci gën a. alxamis la de moo ci gën a woyof xamul tax. waaw parce que. boo defee doublon. mën nañu delloo si waat dossier yi nga xam dafa am doublure. comme ça su ko defee di nga am yeneen ñaari fan. yoo xam ne ni yow di nga mën a. waaw seggaat mbir yi di nga mën a seggaat. waaw xam. maanaam pour jéem a rëccanti ko. kooku 48 heures après la. ma ngoog. léegi nag bu fekkente ne loolu jeex na. jëf. point bi nga xam ne ni moom moo ci ëpp solo te waruñu ko wax. waaw mooy que des fois di nga jékki-jékki gis ay nit ñoo xam ne nii dañuy jël nit ki bind ko Ablaye Bopp. Abdoulaye Bopp. bind benn numéro pièce d'identité. te fekk na numéro pièce d'identité boobu lay bokk ak numéro pièce d'identité bu Ablaye Bopp. bu Ablaye Bopp waaw loolu aussi lu mat a duut baaraam la. moo tax ñu bëri fa la ñuy dàqee. fa la ñu daanoo xam nga des fois di nga jékki-jékki for ab carte d'identité rek bind. waaw. ne Ablaye Bopp la. alors que tey jii bu ñu ko dugalee ci machine bi. machine dafay génne na numéro bi nga joxe ak numéro Ablaye Bopp si diamétralement opposé. machine bu xool dañ lay dàq machine beneen affaire la. waaw mais boobu garaawul. des fois nga jékki-jékki jël nit ki parce que da ngay def remplissage kese. waaw yow l'essentiel na nga déposé say parrainage rek nga jékki-jékki jël ab carte d'identité rek dugal. te yow ba ngay dugal carte d'identité xam vérifié woon ndax kii dafa inscrit ci liste électorale yi. képp koo xam ne jël nga ab parrain. waaw boole ko ci say fiche déposé ko te fekk ne yow ka nga jël bokkul ci fiche de parrain électoral fiche électoral bi. waaw Seydina mat naa leeral lii moom xam naa ne. xam naa ne daal maa ngi doon séentu doon candidat 2029 waaye xam naa ne. waaw am na solo ndax lii bëri na candidat yi dagaan baatu askan wi te xamuñu lii. te lii itamit du ndëgg sërëx waaye ay jéego la yoo xamante ne candidat bi war na ko def. amiin am na solo jërëjëf Seydina. jërëjëf Ba. waaw ndax lii tabaar fakal lii dafa am solo liggéey askan wi am na solo parce que fii ba élection présidentielle yi ñëw. waaw dañuy liggéey askan wi dañ leen di yeey. allah akbar mais loolu ci xamul mooy que. ginnaaw suba la ñuy def tirage au sort. waaw segg bi. alxamis ne 70 candidats yi. waaw diw la ñuy commencé trier. diw la ñuy commencé trier diw la ñuy commencé trier. muy 28.
léegi bu paree nag ñu dugg ci pré campagne bi. pré campagne man aljuma di ñëw. bu dellu soo ci lay tàmbalee pré campagne. xam nga pré campagne yow suba ñu waxtaan ci pré campagne. suba ñu waxtaan ci waaw. mooy que dootuñu may benn journaliste. ngay invité ab politicien. waaw wala ngay def campagne propagande. wala propagande. loolu dafay jël weer. nangoo ko bu weer yi jeexee nag. ñu dugg ci campagne électorale. nangoo ko bu ñu paree campagne électorale def élection. jëf fal naa la juróomeelu président bu Sénégal Seydina Omar Ba xam naa ne daañu xool kayit ya koy jëmmal amin Seydina Omar Ba la nga amin waaye li nga teg ci penc mi tey am na solo ndax baax na am na solo waaw xam naa ne ni nga ko faram-fàccee nii doo am jafe-jafe parrainage ak yeneen waaye baax na itamit électeurs yi ñu gindi leen ci lii am na kuy séntu candidat am jàll te du xam exactement li waral ñu faxas ko te lii gis nga c'est bien daal Seydina feuille boobu nag bu ko sànni dencal ma ko jërëjëf Eumeu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci réalisation beeg technique bi jaajëfal Fatou Bintou Diouf mi doon réaliser xibaaru suba si dig daje incha allah ëllëg. دما لا تبا إلى العبادة قلبا وقالبا فسادا